bokk na ci liy tax nit ki yokku mooy muy saytu boppam di bàyyi xel boppam di évaluer boppam ndax loolu mooy tax mu mën a ràññee ay défauts boo ko defee mu fexe nag nu mu ko bàyyee. Malheureusement jamono ji lu ëpp ci classe Ma Ibra gi dañuy fàtte seen bopp nekk di lijjanti ñaawteef yu siidi pour après di leen toogee te diine kat tere nañu ñuy espionner suñu moroom tere nañu ñuy ñaaw njort waaye tere nañu tamit ñuy siwal ayibu nit yi. kon Ma Ibra li ko war mooy bés bu nekk avant muy tëdd ci lal mu kaa boppam saytu li mu def yépp ci journée bi xool li ci jaar yoon ak li ci jaarul yoon te nag mu màndu ci kaawu ñeneen ñi.